Oustaz nagam yaa ngi si jàmm naka coono yi. ay sant bu baax toi. alhamdulilah ni koy yitte yi. Cool nga jël déggante waaw waaw dama bàyyi. depuis l'autre fois bi ma yéegee sa live la waaw. mais temps yi dégg naa da nga am xaalis Oustaz da nga am xaalis moo tax nga bàyyi sa nit démb yi. awa dara xanaa rek. seet ma ci millions yi wala nga defal ma chèque blanc. xëy na financement yi ngeen di wax bu fekkee moom. financement bu Ben Salman yi ak teenu pétrole yi. waaw bu fekkee financement yi ngeen di wax moom ñëw na loolu mën na nekk. mais xam naa teenu pétrole yi temps yi moom nga jëndee benn manoir foofu Italie gars yi wax nañ ma manoir bi ak villa bi nga nekk. mais Oustaz dax bi am na solo yàlla na yàlla fay te gën a yaatal xam-xam bi yaatal dënn gi. benn affaire rek laa bëggoon kii ci dars bi après ma am question par rapport ak kii xaj ak tabaski mooy xadis bi ngeen jàng xadis numéro yaakaar naa 717 la ci bulughul maram suma juumul mooy bi mu wax ne axrajahu ibnu abi shayba wal bayhaqi 777 je crois mooy bi doon wax daal ci bon de mémoire mën naa am ma juum mais mooy bi doon wax rek ci ayuma sabiyin xaj. naam moom la. naam xadis yi Ibnu Abi Shayba wa Bayhaqi naam. voilà dafa wax ci jeexintalu xadis bi mu ne wal maxfuuzu annahu mawquufun. kon xadis bi nekkul marfo du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dès lors que du waxu yonent bi alayhi salaatu wa salaam et puis xadis bi aslan isnaadam daif la. malgré wax na ne fii rijaaluhu siqaatun waaye nag inda taxqiq su ma fàttewul li ma jàngoon ci bulughul maram boo xoolee muhaqiq bi wala kenn ci muhaqiq yi même San'aani sax ci subulu salaam def na taxqiq xadis boobu que ne isnaad bi daif la. léegi ndax kon buñ koy jàngalee ci barab yu mel nii du laaj ñu leeral loolu préciser ko pour que sama maas gi bañ a jël loolu jàpp ne fatwa bu diine la bu ñu war a jëfee que ne bépp xale bu bu màggee dafa war a ajiwaat wala jaam bu ñu goreel bu màggee dafa war a ajiwaat ak yooyu dès lors que aslan du xadis bu yonentu wax asar la bu ab saxaabi wax te ba pare itam isnaad bi am na shawaahid ci yonente bi comme ban par exemple soo demee Sunan Abi Daawud am na shawaahid yu bare est-ce que am na boo ma mën a dimbalee ma xool ko wala jàmm bu dat mais boo demee Sunan Abi Daawud kitaabul hajj moo nga fa ci riwaayaat muxtalifa mais ci isnaad bi ci riwaaya bi la wax ni moo ko fa bii waaye ci riwaaya Abu Daawud bi lu mu wax. riwaaya Abu Daawud indi na fa yu bëri ay ayuma sabiyun balaga am na balaga sax la wax balaga fa alayhi xajjatun uxra waaw am na tamit ci musnad imam Ahmad yeneen riwaaya waaw ziyaada bi daal moo daif na mooy ziyaada bi mooy al abd su mu ne al abd hadi ziyaada daifa waaye bu dee sabi bi moom loolu moom war na am na shawaahid yeneen i xadis yu koy dëgëral. d'accord dafa mën a xadis bi am na shawaahid. d'accord yow boroom xam-xam nga te xam nga xadis waaye jàpp naa ne ayuma sabiyin balaga jàpp ma ne riwaaya boobu am na ci Abu Daoud mën naa am ma juum nag ci li ma mokkaloon ci Abu Daoud. il faut ren pas un peu de notre temps aussi ñu bàyyiwaale xel yeneen questions yi. su paree léegi pour ñu jàll ci yeneen question yi tamit. xaaral shawaahid al xadis shawaahid du jëm daa war a ñëw rek wax ay riwaaya wala ayuma sabi riwaayat al xadis bi maanaa yajuz sax wala la. بشروط waaw même bu nekkee suuf riwaaya bi maanaam xadis Abu Daawud indi na ko imaam Ahmad indi na ko ci musnad ci yeneen i shawaahid Albani rahimahullah ba nga koy taxqiq indi na yeneen shawaahid yi xadis xasan la xadis bu wër la xasan nag mooy boo xamante ni dañ ko jàngat moom ay shawaahid. d'accord maa ngi lay jaajëfal ci leeral boobu mais je constate qu'on a un point de divergence parce que gisaguma texte boobu noonu. ci waaw baax na dawal baxs ko après ñu defaat dara sama ñëwaat. am naa tamit tahzibu sunan bu Ibnul Jawzi Ibnul Qayyim bi mu def ci sunan Abi Daawud xam naa moom dina taxqiq foofu dinaa ko xool suma pare foofu. léegi beneen question bi moo doon ndax. tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam année yi mu ko def lépp daf ko méngale woon ak aj wala daf ko méngale woon ak leneen ci beneen calendrier bu dul kii bi arafa beeg aj bi. comprendre nga.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la tabaski. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz ñu bàyyiwaale xel yeneen question yi du question réponse. Oustaz dafa mel ni sa gars yi s'impatient est-ce que duma la bàyyi nga continuer. waaw bon c'est pas grave yow sama nit nga danañ continuer après sama nit nga. waxtaanu borom xam-xam la foog mu jàll si merci beaucoup. waaw loolu li ñu bañ mooy dem na kan moo ko wàccee. non après ngeen waxtaan si suuf yéen borom ngeen. moo ne merci beaucoup waajal boppam waaw. mënoon nga kaa bàyyi de mu continue. ni xale yi di wax on se sait nga xamante nañu donc dama ko doon nuyu dama faa jaaroon rek di ko nuyu mais bon apparemment gars yi mënuñoo tenir. alors maa ngi Alpha nee na comprendre wu non mais gars yi dañuy fooy te pourtant question bu simple laa ko laaj mais du ko mën a comprendre. bon malheureusement gars yi di yàq nañ waxtaan bi mënoon nañ ñoo bàyyi ñu échanger tuuti mais après itam man je me suis dit que xëy na man maa ñëw foo xamante ne xam nga nit bu nekkee ci place boo xamante ne daanaka ñi ko fa nekk ñëpp ñu ko déggal la ay taalibeem pratiquement nga ñëw nar koo importuner itam du xaw a sage daal mais jàppee leen ko noonu man dama fa jaaroon di ko nuyu rek je n'ai rien fait de mal. Jëne Moussa maa ngi lay nuyu bu baax maa def alors. kii dañ koo forcé ba pare mu dem sawara kon loolu du sharon man qabla naa la kon lan moo tax Muhammad ibn Abdul Wahhab di jël sharon man qabla naa di ci àtte ci foo xam ne dafa wuute suñu sharia na dem jàngiwaat kon mu ni Muhammad ibn Abdul Wahhab mu ni dafa xam xadis xaaral ma ñëw ci boobu alpha ba ci gàtt xam-xamam mu ni Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa xam xadis indil ma yow alpha kan ci boroom xam-xam yiñ xam moom moo tagg Muhammad ibn Abdul Wahhab ci xamuk xadis bal ay sëram ab sëram bi shara ab téeréem nee na maam xamul xadis Cheikh Mouhammad Nasiruddin Albani nee na Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa ëppal te xamul xadis kon yow nan nga mën a taxawee ni Muhammad ibn Abdul Wahhab xam na xadis loolu moo wutee waxee borom xam-xam Ibnu Abi Shayba mi ngay wax ak al-Imam al-Bayhaqi mi ngay wax nga ne indi nañ xadis bi ci ay turuq indi nañ ko waaye est ce que dañ cee istidlaale ci li nga xam te ne moom la ci ngóor si Muhammad Wahhab di istidlaale nee nga xadis bi am na xukmu rafi indil ma fan lañ ko rafet loolu ay tasaulaat la yu may laaj nee nga alxadisu qawi nee nga xadis bu dëgër la dëgg indil ma fan la dëgëre xadis bii yoonam yi am yi ci gën a wér mooy mawqufun ala Salman te Salman abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur